Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara la mas naa wax soxna Faati Ja ne ko soxna Faati lixlaas gàtt na waaye gàttul ay mbir. su ngeen demee ci guddik àjjuma ginnaaw bu ngeen jullee gee def leen faatixa bam yegg ngeen julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jàng ñeen fukki lixlaas julliwaat ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa di wax ne jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak yi dundu yépp ak yi juddoogut te suñu juddoo nara doon ay jullit. su ngeen ko defee jullit ba njëkk a faatu ba ci ba mujj a faatu ku ci ne dana am yoolum ñeen fukki lixlaas te ku ciy def loolu ba dem yawmal xiyaamati kat loo mënoon a séq ak doomi aadama bu la bëggee téye it sunu boroom a ko naa bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla la ndax kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi fi bàyyi ko di batale ñi dikkagul. siiw na képp koo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala tudd na sak farlu ku farlu nga. bu ñu xoolee li ko waral itam moo di tudd yàlla ak ñaan ci loolu la nekke ku farlu wallahu aalam.